Bismillah amis internautes yi ba Sénégal Actu dimanche 5 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar Ousmane Sonko nag 20 jours yoo xam si ne instant bi moo ngi ci grève de la faim moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko ci noonu nag lan ki nga xam te nag moom moo di Valdiodio Ndiaye yëkkati ay kàddu nag wax na Ousmane Sonko ci noonu parrainage yaa ngi dem ci jours yi ci des nag bariwul ba tey nag Ousmane Sonko jotul nag ay fiches de parrainage am ba tax na nag ñu ci bari nag tiit wax na Ousmane Sonko nag est-ce que dañ ko jox fiche de parrainage am duñ ko jox ci noonu ñi nga xam moom moo di waa Sénat nag ñoom est-ce que nag dinañ jox fiche de parrainage Ousmane Sonko ndax daal gis dégg nañ Dame Mbodj di wax ne nag ñi nga xam ñoo di waa Sénat daal ñun fa tekk ñii nii ñëpp daal kenn rek lay liggéeyal mooy ki nga xam moo di président Macky Sall kon nag est-ce que nag Ousmane Sonko dina jot ay fiche de parrainage am loolu rek moo jar a laaj jaa ngeen jëf.